li la naan ko ay man daw sax mënatuma ko. waaw dangaa warul la daw looy daw. koo ëpp li mbokk mënu dañ lay dàq looy daw. jamaa jombi di. waaw Mass ça va naka mu mais man wax naa lu ëpp de sa waay. maa ngi doon waxtaan ak léegi madame Guèye Umpaañ. concernant problème ak jëkkëram. gisoo ni jotul nga waxtaan ak jëkkër ji ñu daal di ko delloo mu dem këram. joobal naa la joobu naa si bëgg nga dolli ma wala ma kalaate diir bi waaw. Ismaël yàlla dalaa indi fii pour nga jaamu ko. mais maa ngi koy jaamu yaa xanaa gisoo ni ma sellee fan. man kaan li lay kaan laa wala woo nekkalal yàlla nekkal la. waaye man sama lu ngeen ci wax. parce que damaa sonn. doo sonné nag di nga noppal soo ko noppal moo bon loolu ñu doon xaree seet bi doon naan seet bi lu mu togg poobar ba waaye diw mi ci xol bu bon bi lay Fama dafa compliqué. mu ma woo pour ma ñëw defaral ko omelette day wax sur le plat wax la bàcc ko ne jaune def bi blanc bi def ko ne. rose bi def ko ne bleu bi def ko ne dafay wax benn wax.